bëgg nga déglu ma ak xel te bañ maa dégloo xol ndax fi réew mi toll nii boroom xel yi rekk laa mën a waxal. dama génn sama kër 7h50 du matin 7h50 du matin di xëy sama bërëbu liggéeyukaay ma jaar ci station bi fekk fa benn sénégalais mu ngi yor benn sac au dos ak benn valise bu yam rek mu interpellé ma ni ma tata na nga def ça va yaa ngi ci jàmm ma ne ko ça va sant bu baax alhamdulilah noo def mu ne ma maa ngi fi mais tata doo ma baal nga woowal ma sama frère bi téléphone parce que bii si guddi laa yegg si fii mu ni ma daf may jël si te ba léegi mënu maa fexe ba jot ko ma ne ko yow papa mbaa bi ngay ñëw woote nga asgor kenn du ko bett de mu ni ma si woote naa mu wan ma seen conversation yi ak yooyu ak numéro nombre de fois yi ñu wootante si veille dama ni ko woowaat ko parce que dama bëggoon xam ko woowaat ko mu composé waat mu woote waat mu sonné ba coupé si sama kanam jëlul ma ne ko jox ma numéro bi mu jox ma numéro bi ma composé woote sonné wul sax 2 fois mu ni ma si ma ne ko sëñ bi na nga def yaa ngi ci jàmm mu ni ma ça va maa ngi sant bu baax yow la kan ma ne ko man de ci station bi laa fekk sa frère mu ni dalaa woo ba sonn jotu la donc nee na danga kaa war a jël si mu ni ma ah waaw waaw soxna si waaw kay jërëjëf waaye soxna si jërëjëf yal na la yàlla fay yiw léegi ne ko maa ngi koy woo léegi dégg nga damaa nekkoon ci ay yitte rek mais maa ngi koy woo ma daal di coupé daal ni ko yow dangaa gaaw a saalit rek sa frère bi nee na dina la jël si dégg nga léegi yow toogal nii nga xaar ko ah mu toog ma tamit ma continuer dem xëy liggéey donc 4h30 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 16h30 si ngoon ji ma wàcc jaaraat ci même chemin bi parce que damaa dend ak moom ma gisaat xale bu góor bi mu toogaat encore foofu ma daal di koy jege ma ne ko yow laa romboon fii tey suba nii wooteloon la mu ni ma waaw man la kay tata man la de sans frère bi ba tey jël si wu ma te li ma xale bi wax biig ca guddi la bisom agsi woon frère bi waroon koo jël si wu ko ma fekk ko fa 7h50 du matin ba 4h30 si ngoon xale bu mu ngi fa toogaat ma woowaat frère bi ba sonn man sama bopp jotuma ko jëluma ñu bàyyil ko message jëlul ma ne ko léegi yow est-ce que fi nga jóge mën nga faa delluwaat mun ma Almeria laa jóge woon kay man su ma waxul woon ñëwal du ma ñëw donc ma ne ko léegi yow foofu ngay dellu mun ma fi ne ni yoruma dara te dama xiif ma ne ko toogal fii nga toog nii nga xaar ma ñëw d'accord mu ni ma waaw bul bouger ma dem sama kër simmeeku tàngalal ko café defaral ko ay affaire yu gaaw lu tàng lu mën a lekk jël dara teg ko ci loxoom ni ko demal dellu fi nga jóge woon te bu ëllëgee balaa la nit di déplacer na doon ci lu leer ba ma ñëwee sama kër nag ba ressaisiru ba toog frère am bi dama ko bàyyil message vocal te gis naa ni liir na ko tontuwuma waaye liir na ko te xam na li ma ko wax léegi message bi ma bàyyil frère bi moom laa leen di lancé yéen ñi nga xamante ni yéenay wax nit ñi ñëw leen boo la ñëwee dinaa la jël si wala boo ñëwee dinaa la fat dinaa la héberger gis nga dëgg lu dul dëgg ko dàq dëgg dàq lépp fi ne ni yàq nga sa diggante ak sa frère te loolu baaxul man je préfère nit mere la ci dëgg tey jii bu fekkonte ni dalaa woo nga ne ko mënul nekk mu mere la ci on s'en fout ko boo ko defee man maa njëkk a dal ci kawam man sax nee naa ko yow est-ce que woo nga ko bi ngay ñëw est-ce que tàggu nga ko parce que asgor kenn du ko bett ndax xamoo nu mu toogee et c'est vrai fii Europe la fii du Sénégal fii balaa ngaa dem ci nit danga ko war a aviser ba xam nu mu toogee bu la nee ñëwal nga ñëw su la nee ñëw bul ñëw nga boo koy mere bu la nit di mere daal na la mere ci dëgg mais ay buddee ko tawwee ko ñëwal waaw sama kër man boo ma woowee am saa dama bëgg a ñëw sa kër su ma nee nekk dama naan la mën na nekk su mënul nekk man la mënul nekk sooy mer nga mer ci dëgg na la nit di mere ci dëgg c'est ça ngeen bàyyi nit ñi ngeen di wax naan dama lay jël si ak yooyu te doo leen jël si moom it jox naa ko conseil te ma leen koy jox yéen ñi tamit moom xale bi nee naa ko Europe kenn du fi ñëw di ci yaakaar ci kenn am na ñoo xam ne ñëw nañ fi ba macha allah yàlla ubbi leen seen buntu wërsëg te mosuñu ko wékk ci kenn xooluñu kenn loo gis liggéeyal tam noonu légal message boobu laa ni woon naa leen ko lancé parce que trop c'est trop ngeen bàyyi nit ñi ngeen di gëm loolu amut yaakaar naa ne li ngeen di dund fii bu ngeen ko ubbi woon seen gémmiñ ñu wax ko xale yi yaakaar naa ne duñ sax génn Sénégal bay ñëw fii
naan dañuy am fu ñu nekk ak fu ñu nekkul dëgg baax na dëgg la yàlla bëgg de